wa ki nak ben doflo ñu lak la nga gëna bëgg ci aduna mu ne mbir bu wow après ñu lak ko la nga koy doye mu ne yaangi dégg li ma la wax ci la nga la xol doon sàcc sa xol ndama daje xale ci bopp bagoñ bi ñu bët ñent rek mu won ma chan mu waar xale bi taanu moon te bi nice no ci la jëlee sa momo bi ouais tu m'aimes bah oui bi je t'aime vraiment bah oui vraiment beaucoup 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 Bah oui, beaucoup, beaucoup, beaucoup. Mais pourquoi tu me poses ces questions-là comme ça, brut de pomme? Bah, tu m'as... Sali, fils, s'il te plaît, y'a ma son numéro? Non. Pourquoi? Ma dit la tiwo. Mais yo, la ken? Man la kita on vit titero. Yann tal negro, en plus, fils de humoro. Quand j'y fi, n'y a pas ma kham, khana gan ga fi, et puis kan ga fi. Ça y en est, kouchi. Ressortissant, gagne Paul, Paul. Rouaï, aïe, Paul, Paul. Bye, Paul, Paul. Rocket, Paul, Paul. Angoli, gay, Paul, Paul. Hey, why, back to my, hey, why, Paul, Paul. Hey, someone, let me, oh. My sister, Juliet. My baby, damn, my, oh. My, you, they were great. Bagel, the good, the chakan. Oh, my, love. Mère Aminta nak am nga mass de mère Aminta yow ya gëna xam du jolli yow lay wajal yaay dugg ci mam fall jolli mère Aminta dama bëgg sangu ba paré dogo wax ak mom do doko defati ndax mère Aminta man defuma waxuma mère Aminta xey rek taxaw ci am mbar ne da sinap tan la ak mbara bu won mère Aminta ma sangu ba paré di nga xam mais jolli xam rek ya mère Aminta du mass mère Aminta damaay morom mère Aminta la bu ñaaw ah ya ko dafa ñaaw la men dafa rew ma ngu rew la bañala gën ci dafa rew da man de waxuma xassuma ko bu yebbo senegal gep ne dama ragal mer amin dama ko saga ndax daar yow amin te ci bopam lima gis ci mom ya xam yu bari melni fat jambal non sono sina def sant borom bawolam du kuman dama beggone kuma setal da nga beggone ma xolal sa jama yaram su ñewé neex mani wa wen bi lan mo ci ne monté soxna ci sama wen bi dara neeku ci mani wa ndax dang kay wok wok mako de taxasanu xasanu sax da ngay cancer mi ngi ni taxaw pardon xam nga tamana da ngay cancer da nga pauvre dan lay opérer do doom jogu ordonnance monte soxna ci man pauvre mare sama papa minti milliardaire la wayo beurangul xoss bala nga gañu mi ngi ni taxaw man fenuma bat borom mbawalam du ko man oui yaay da ngay cancer Ba ma la mere la la gana nop wow man dama ci dem ba jeex duma daw duma day amul ragal fi lo fi ragal yaay dalay